samedi yam ak benn fan ci weeru juin 2024 ñu di leen dëgtal li gën a fës ci xibaar yi fii ci seen télévision DBT TV di ci ànd ak Mame Nogaye Fall ci yaatal gi Mame Nogaye ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo di am mbégte di partager ak yow plateau bi Fall Ndiaga Yaram. waaw Guèye Cissé mu sell mi ñu ngi lay nuyu di la ziar di am mbégte saa su ne di jàkkaarloo ci plateau bi di gërëm ñi nga xamante ne si ñoom ñoo safoo seen leader DBT TV tey ñu ngi ci tënkum xibaaru bis bi. xibaari bis bi dañ koy dooree ci li nga xam ne mooy programme mu setal sunu réew bi nga xam ne jiitu réew mi moo ko santaane woon tey jii ci samedi ji ngir waajal li nga xam ne mooy nawet bi ñu dënmal moom nag ma ngi ko doon dooree fee ca Caaroy ànd ko ak askan bi. journée de mobilisation moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote ginnaaw ba mu defee ci fan yi wees woote set setal tey nag askanu Sénégal daf ci dañu génnoon ngir wëyu woote bi nga xamante ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote na ko tey nag ginnaaw ba mu defee set setal daan na yëkkate ay kàddu fële ca Caaroy gi nga xamante ne si moom la commencé woon set setal kon dañuy dem Rési ànd ak waa Rési pour ñu taataan kàddu yi nga xamante ne si président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko. maa ngi leen di sant bu baax di sant ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal askanu Sénégal mi nga xamante ne génn nañu ci mbooloo mu takku ci bés bii bokk ak ñun bésub set setal bii nga xamante ne ku jóg rek xamal na sa bopp nga jógal waaye ku jóg tamit xamal ne sa réew nga jógal amul lenn lu gën a noble setal fi nga xamante ne mooy sa dëkkuwaay waaye setal fi nga xamante ne mooy sa réew ak foo mënti nekk nag ak loo mënti def di jaajëfal balaa may gën a sori ministre yi nga xamante ne ñoo doxal organisation bi ba ca bés bii ñu toll tey muy principalement ministre assainissement ak hydraulique ak ministre environnement ak transition écologique ak ñëpp bépp ministère boo xamante ne impliqué na wu ci ndax ci solidarité gouvernementale la ñu nekk ci collégialité la ñu nekk te gouvernement bi yëpp laay félicité au premier titre le premier ministre bi nga xamante ne mooy coordonné. kàddu yu am solo yi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati fële ca Caaroy nee na mu ngi sant askanu Sénégal bi nga xamante ne si génn nañ massivement ànd ak ñoom waa gouvernement pour ñu seetal li nga xamante ne si moom mooy réew mi waaye tamit nee na li nga xamante moom mooy seetal bi ñu commencé duñ ko bàyyi parce que ñi ngi bëgg weer bu jot dinañ ci def ci benn yoon ngir amal seetal waaye tamit mi ngi sant ministre bi nga xamante ne si moom la ñu dénk li jëm ci wàllu environnement de la transition écologique ak ministre bi nga xamante ne moom lañ nekk lu jëm ci wàllu assainissement ak hydraulique di dellu di santaar sénégalais yi nu ñu génnee massivement tey jii ak képp koo xamante ne si yaa ngi biir Sénégal ak région yëpp génn nañ massivement ci seetal bi nga xamante ne si président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy woote woon. mu nekk loo am solo lu nga xam ne tey kenn demul nga des fépp ci Sénégal ñëpp génn nañ ànd ak président Diomaye Faye lii nga xam ne moom la santaane woon mu di seetal bi. kii di ilimaani jëwriñ bi di Ousmane Sonko moom nag ma nga àndoon ak forte délégation amal seetal bi fële nga xam ne mooy ca Sangalkam. kii di ilimaani jëwriñ di président Ousmane Sonko moom nag ginnaaw ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di commencé fële ca Thiaroye moom dafa ñëw mu commencé fële ca Sangalkam amal fa ab li nga xamante ne si moom mooy seetal daan na yëkkati ay kàddu daal di jaajëfal sénégalais yi ci génn bi nga xamante ne si def nañ ko am na kàddu yu am solo yoo xamante ne si daan na koy def ginnaaw ba mu paree seetal def benn déclaration kon dañuy démarrer Rési ànd ak waa Rési ñu seetaan élément kàddu yi nga xamante ne c'est président Bassirou Diomaye Faye président Ousmane Sonko daal na ko yëkkati ginnaaw ba mu amalee seetal ba pare. dafa fekk monsieur le président de la République moom ci boppam moo bëggoon mbooleem seen ñu yor ndomb tànk ci réew mi njëkk a joxe exemple parce que askan boo ko bëggee yóbbu ci direction da nga ko fa war a jiitu waaye doo toog ci bureau taal sa clim ne ko demal def moo tax moom ci boppam moo njëkk a génn tey fële ci Caaroy gis ngeen taxawaay bi askan wi génn wuyu si ko mu njëkk a symboliquement def premier geste buy wane ni fii la ñu bëgg a jëm ak askan loolu nag ñun ñu tàmm woon ñëw fii lu tax mooy am na loo xam ne problème mu assainissement ordinaire la mooy quartier boo xam ne quartier bu normal la quartier bu ñu tabax fañ ko war a tabax la waaye defuñu fa ay canalisation wala canalisation ñu fa def baaxul wala doyul wala yu mel noonu ba quartier ba di am ay problème loolu mooy li gën a yomb a gérer ci mbirum assainissement moom beneen fànn boo xam ne dañoo dem fa ñu warul woon tabax nga xam ne depuis jamono tubaab bi mu defee cartographie ba pare la ñuy wax cadastre bi dafa ne fii de nit mën na fee dëkk
waaye fii nit waru fee dëkk parce que yoonu ndox la te olof danaan ndox du bàyyi yoonam mun nañu nekk jamono sécheresse. waaw kàddu yu am solo yi Diomaye Diakhar Faye yëg ci woon moom moo fare woon fële ca Sangalkam daal di gërëm sénégalais yi ci mobilisation exceptionnelle bi nga xamante ne si am nañ ko ci fépp ci biir Sénégal moom nag ma nga nekkoon côté Sangalkam àndoon ci ak ki nga xamante ne si moom lañ dénk lu jëm ministre de hydraulique ak l'assainissement ak ministre de l'environnement ak ki nga xam moom moo fa nekk monsieur le gouverneur de la région de Dakar moom tamit ma nga woon fële ca Sangalkam moom président Ousmane Sonko ak kii di ministre bi ñu dénk lu jëm ci éducation nationale ñoom nag ñoo fare woon fële ca Sangalkam àndoon nag président Ousmane Sonko lu jëm ci wàllu set setal bi moom nag mi ngi gërëm képp sénégalais di ñëwaat ci kàddu yi nga xamante ne si président Bassirou Diomaye Faye wax na ko ngir sàkku ci set setal bi dañ ko fi yamale dañuy gën di ko continuer pour weer bu dee ñu tànn ci bis boo xamante ne set setal bi dañ koy wéyal. mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne moo waral assainissement moo waral inondation bi biir Sénégal maanaam ci wàllum dëkk bi nga xam ne ñu ngi koy dëkkee ci place ndox mi ak problème kii bi ak problème. waaw loolu wax na ci yu am solo parce que ku ne xam na ne bu taw ñëwee ci yenn raison yi nga ci yenn lieux yi nga xam mi ngi fii ci biir Sénégal lu mel ne Dakar affaire inondation da leen di sonal wax na ci lu jëm ci wàllu inondation ak kër yi nga xamante ne si ñi ngi koy tabax ci dëkkuwaay maanaam ku fiñ koy tabax nekkul foo xamante ne si placé la wala mu nekk bërëbu ndox wala mu nekk bërëb boo xamante ne si ay canal moo fi jaar daan na ci wax dinee na loolu dinañ ci amal liggéey bu am solo parce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo daan jaay yi di kër yi ñoom dañ ko daan jaay yaa ma neex daawuñu xool liggéey yi nga xamante ne si moom la nit war a tabax ak liggéey yu mënti dox moom nag daan na ci yëkkati ay kàddu ne danañ ci liggéey loo xamante ne si liggéey bu mucc ayib lay doon. loolu moo waral tamit ñoom ñu taxaw ne dañoo ànd ak armée Sénégal bi ngir defar li nga xam ne mooy am mbalka pour mu ndox mi ñëwee mu fa mën di verser. waaw wax na ko neen tamit dinañ defal li nga xamante ne si moom mooy bassin maanaam benn mbalka boo xamante ne si taw bi bu ñëwee ndoxu taw bi dina fa mën a dem ba ñi nga xamante ne si ñoom ñooy lu yëngu ci wàllu maraîchage bi ñu mën a utiliser ndox moom mën ci def seen arrosage lu ci mel ne lu jëm ci wàllu agriculture tamit ànd benn pàcc boo xamante ne si ñoom dina leen farataal. mu indi ay leeral ci bale bi nga xam ne président Diomaye Faye yoroon na ko anam bi nga xam ne bañ koy amal si wàllum campagne électorale bi yoroon na ko te sénégalais xamuñu lu ko waral. waaw bale bi nga xamante ni si mën na ne ci taay campagne électorale bi lëmbee woon na réew mi parce que bu ñu fàttali ko président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko jour bi nga xamante ne si fa lañ génne woon prison ci veille élection présidentielle yi rek génnoo nañ sans frontière ak askanu Sénégal ca lañ dem woon fële nga xamante ne si moom mooy ci Ziguinchor jàll ca Bignona ginnaaw bañ fa doon wëyal seen campagne président Ousmane Sonko mi ngi ñëw ci li waral bilee bale nee na bi ñuy defee seen meeting ba ci ay côté ay 1h du matin nee na dafa am benn mag boo xamante ni si mag bu màggee la neen dafa ñëw ba ci ñoom daal di sëgg ci noppam moom ak président Diomaye daa dénk kii nga xam mooy président Diomaye bale gi ne ko bale gi ñun ñi nga xamante ñun ñu dëkk ci dëkk bu ñuy wooyee Cexru ñoom ñoo wàcce ay kaamil def ay ñaan ci bale bi nee na ñu ngi la koy jox ngir nga baleel ñu la nga xamante ne si moom mooy pale bi baleel ñu Sénégal baleel ñu Afrique ba fépp taq-taq boo xamante ne si mi ngi biir Sénégal rek ñu kii ko ñu mën ko bale bam set xam nga ko kon xëy na ñun liñ gisul woon de moom gis na ko xëy na moom bi mu gisee président Diomaye moom amoon na certitude ne ko forcément président Diomaye moom dina jël li nga xamante ne si moom mooy présidentielle de ñu bari yaakaaruñu woon loolu. waaw ba tey ci wàllum set googu la ñuy taxaw ndax ñii di waa Louga kenn dimul ñu des ci set setal bi nga xam ne doon nañ ko amal tey jii ñu ko doon amalee fee ca arrêt Penda Faye ànd kook autorité Louga yi. waaw ñi nga xamante ne si ñoom ñooy waa Louga tey bale kii bi set setal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote woon desuñ ci ginnaaw tey jii demoon naa fa ma ànd fa sama caméraman Ndeye Marème ñu demoon couvrir set setal bi nga xamante ne si ña ngi ko doon amal fële ca arrêt Penda Faye tey bi ay 10h jotee la ñu commencé ñoom presque. ki nga xamante ni si moom moo fa nekkoon moom moo fa représenté secrétaire général du gouvernement di Al Amim Lo monsieur Al Amim Lo moom am na kàddu yoo xamante ne si daan na ko fay yëkkati muy am solo xam naa dañuy dem resi pour seetaan kàddu yi nga xamante ne si Al Amim yëkkati na ko fa. président de la république daf ñu sant bis ne que tey ñu door li ñuy wax setal sa réew. setal sa réew nag buñ ko waxee mi ngi doore ci setal sa gox ndax lu jëm ci cet
kenn du ko dénkaane si mbiru ku ne la looloo tax li ñu bëgg a njëkk a jot li mu jóge ci président de la république dafa ne na ku ci ne jàpp ne mbir yi sa yëf la mooy ne seet d'abord population bi la ci biir kër yi lay commencé dem ci mbedd mi dem ci quartier yi di doog a mën a yegg ci ñi war a tonni mbalit wala leneen ak leneen loolu nag day loo xam ne dañ ci bëggoon a ñaax nit ñi ne leen gouvernement bi dogu na ci lépp loo xam ne moom waree xam la dana ko def waaye nag dafa bëgg a ñaax population bi ñu xaw a am coppite ci ñun suñu digganteeg mbalit suñu digganteeg mbënn coppite gi weesu lu dul ne mbeddu buur amul mbeddu askan wi la xaalisu buur amul xaalisu askan wi la li nit ñi di fay impôt moom la ñuy jël jox ko ñin ko war a jox pour tonni mbalit mi kon nag nan xam ne seen alal la te ku ne bëgg nga sa alal boo ko joxee ba pare gis ca sa bopp donc ñu changer jikko yi changer comportement yi ñaareel ba dañoo bëggoon aussi mu nekk loo xam ne day sax ndax lu saxul rek daanakaam mënoo ca am Pastef boobu nag leen bëgg ñëpp jàpp ci ne Gaye kàddu yu am solo yi la Al Amine Lo yëkkati mu nekk secrétaire général du gouvernement ginnaaw tey fële nga xam moom mooy arrêt Penda Faye fa lañ tàmbale woon lii mooy balayage bi moom nag kàddu yi la fa yëkkati ñaaxaat waa Louga ak quartier yi pour ñu gën a fagaru ci li nga xamante ne si moom moo jëm ci wàllu set ki nga xamante ne si moom mooy préfet ba teewoon na fa ak homme de tenue yi ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy waa Feeraay mooy ñiy yëngu ci wàllu bale bi ak benn pàcc boo xamante ne si ci beneen côté bi lañ nekk ak kii di ki nga xamante ne si moom mooy Abdou Lahad nekk koo xamante ne si kii élection yi mairie yi passé bokkoon na ci maanaam moom la waa Pastef tegoon pour mu présenter leen élection mairie fii ji Louga moom nag kàddu yu am solo yi léegi te ñaaxaare wàllu ko dikkaat ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li nga xamante ne si moom la wax pour chaque mois ñu jéem a xool nan lañ koy organiser ba di continuer bale bi ba muy continuer ci quartier yi gox yi ak lépp loo xamante ne si lu mën ci doon. mu mel ne autorité ya fa teewoon bari nañ fa lool ñu ràññee ci ki nga xam ne mooy Mor Sylla moom yëkkati na fa ay kàddu. waaw ki nga xamante ne si moom mooy Mor Sylla moom tamit daan na fa yëkkati ay kàddu yoo xamante ne si ñaaxaat jeunesse bi boole ca engagement boo xamante ne si bu mucc ayib la kon dañuy daal démarrer si taataan kàddu yi nga xamante ne si moom la Mor Sylla yëkkati. donc loolu ñu koy rafetlu. parce que ab dëkk wala mu réew jàpp nañ ni li jiitu mooy setal mu set parce que bu setee ci ngay mën a def lépp kuy liggéey soxla na mu set santé bu bëggee mu baax soxla na mu set kon loolu mu wootee comme ni ko yeneen président yi doon wootee foofu la jaar kon nekk na loo xam ne ni ñun dañ koy rafetlu en tant que autorité municipale parce que tey jii nii Louga bu setee jàpp naa ñun la setal donc kon moo tax tey ñu mobiliser wu lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu woowu ñu woo la ñu ñëw ànd ak ñun ànd ak waa Louga tax tey gis nga Louga gépp ñëw fi ñëw ak bépp boor boo xam ni far na fa rek ñëw na tey pour ñu setal Louga parce que Louga moom mooy dénominateur commun bi nga xam la waa Louga tootuwaay yëpp bokk. yéen seen setal fii gis ngeen commencé wala am na yeneen endroit yoo xamante ne si am na yeneen représenté wala. je pense que fii lancement bi rek la pour nit ñi gis ni ñu ngi door loo xam président moom moo ko santaane ba bu ko defee maintenant bu ëllëgee ñëpp def ko seen kër def ko seen bérébu liggéeykaay bu defee Louga di continuer di set Sénégal di continuer di set. waaw ñu ngi ko si def mais xam nga ko xam marché xam des fois que ni nit ñi noonu la ñuy comporté woo xanaa rek di si góorgóorlu fexe ba li ñu def tey ñu mën ko di ko répété. Gaye lan ngay wax ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne si moom la Mor Sylla daal di yëkkati daal di ñaaxaat jeunesse Louga bi. mu nekk kàddu yoo xam ne yu am solo la te mat a bàyyi xel ndax maanaam Louga bu setee ñun la setal. du suñ bopp la lañ ko defaral daal nañ gën a jàpp ci setal gi te bàyyi si xel bu baax. ba tey ci Louga ñii ñuy wax waa Eaux et Forêts yi ñoom nag dañoo amal ab déclaration di woo nguuru Sénégal ngir mu jàppale leen si seen ñaari weeru salaire yi nga xam ne amal leen ko te kenn fayu leen ko. waa ñi nga xamante ne si ñoom ñoo bokk ci côté xëyum ndaw ñi bokk ci côté Eaux et Forêts ñoom nag tey jii gis nañ carrément seen
engagement ci bale bi et tout waaye nag dañ caa poroxlu daal di wane seen naqar nga xamante ne si toog nañ ñaari weer yoo xamante kenn fay leen li nga xamante ne si moom mooy seen salaire mu nekk loo xamante ne si lu metti la lu ñuy kii daal lu ñuy sàkku état bi mu gis ko pour faj seen li nga xamante ne si moom mooy seen coono kon dañuy dem resi seetaan ki nga xamante ne si moom moo leen représenté moo leen fa jiite mu indi ci ay leeral ci seen retard de salaire yoo xamante ne ñu ngi koy am ci lu toll ci ñaari weer. C'est bon voilà asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ni c'est bon muy problème salaire actuellement ñëpp xam nañ ni ñu ngi jëm ci événement muy tabaski te on est à 2 mois de salaire sans payer donc ñuy ñaan suñu nouveau DG bi mu dimbali ñu ci lu mu gën a gaawee ñu fay ñu salaire parce que dafa metti éléments yi dem nañ ba ñenn ñi sax bu ñuy xëy dañuy paas dem nañ ba amatuñu sax lu ñu paasee donc mu nekk loo xamante ni lu métti la ci des pères de famille yi nga xamante ni ñu ngi ci programme xëy ndaw yi ci agence de la Grande Muraille Verte yi nga xamante ni amatuñu sax léegi loo xamante ni mën nañ koo xëy di paase di xëy si chaque jour amatuñu xaalis bu ñuy xëy see di paase chaque jour. donc te ñun dañoo nekk élément yoo xamante ni fu ñu sant ci liggéey bi rek incha allah dañ fay taxaw nekk élément yu jàmbaare ñoo xamante ni macha allah heure bu ñu liggéey bi wooyee rek ak fu ñu mënta woo ñun dañuy nekk sur place liggéey comme ni ko sunu supérieurs yi bëggee. donc nag damay wax au nom de tous les agents de la Grande Muraille Verte ngir yàlla suñu DG bi nañu dimbali gaaw ñoo fay suñu salaire parce que soxla nañ ko actuellement là où je vous parle. waagee ñoo gisandoo ñoom ñu nekk féete ci côté eaux et forêts gis nañ lu metti loo xamante ne si ñu ngi koy dund toog ñaari weer dekkeen fay leen seen salaire de comme ni mu ko waxee am na ñoo xamante ne si ñu yor kër ñoo fa nekk ak ay soxna yoo xamante ne si ñi ngi nekk ci seen néegu sëy ba pare yor seen i doom muy loo xamante ne si ñi ngi lancé benn appel ngir président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëg ko ak seen njiit mu bees bi nga xamante ne si ña ngi ko fal mu bees tamit bëgg na mu jàpp leen ci ba ñu fay leen seen salaire parce que tabaski gi borom kër bu yorul lu mu yóbbu këram nekk na loo xamante ne si lu metti la. mu nekk lu méttee métti ndax kenn ku ne sa salaire nga yaakaar kon nag boo toogee ba weer bi dee jutoo si loolu moom day metti lool ci askan bi. député bi ñuy wax Woré Sarr bokk ci parti PDS bu président Abdoulaye Wade moom nag dafa xamle ne daa bàyyi parti boobu ngir wan ginnaaw Karim Wade. waaw député bi nga xamante ne si di wuyoo ci tëree Woré Sarr moom nag nekkatul koo xamante ne si ku ñu présenté ci parti démocrate sénégalais mu nekk jàmbaar nekk bañkat koo xamante ne si yàgg nañuy gis kii nga engagement yi muy am ci assemblée nekk koo xamante ne si mën nañu ku ko xam ci parti démocrate yi nga ko xamee tey nag dafa jël dogal daal ne day bàyyi parti boobu mu nekk loo xamante ne si lu jaaxal nit ñi la mu nekk benn laaj boo xamante ne si buñ ci samp la ana lan moo waral kii nga xamante ne moom mooy député Woré Sarr xëy daal di bàyyi bile parti démocrate de ku ne xam na ko engagement bi mu daan amee kii ci maître Abdoulaye Wade kon tey bu xëyee ne day démissionné ci parti bi dana nekk loo xamante ne si lu bett ñu bari la. loolu moom question bu ñëpp war a posé la ndax ku ne gis na njàmbaateem ak ni mu jàppe woon parti bi. mbokk yi kon fii la sunu xibaar yu buuree dañ leen di jox dig daje ba benn yoon incha allah maam na koy ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw xanaa di gërëm ñi nga xamante ne si ñoom ñoo safoo seen leader DBT TV ak ñi ñuy topp ci suñu différentes plateformes di gërëm ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ne ci réseau bi tonton Abdou Khadoulo moo ne ci réalisateur bi caméra bi Ndeye Mariam ak ki nga xamante moom mooy Mamadou Ka di la gërëm Guèye xanaa di la jox dig daje semaine prochaine incha allah. waa ñoo ngi sant mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooñu doon teewlu fii ci seen télévision DBT TV di sant suñuy réalisateur tonton Abdou Khadir ak cameraman bi Ndeye Mariam ak Mamadou Kane ñoom ñi nga xam ne ñoo jàpp ci mbir mi ba mu yemb nii di leen jox dig daje ba suba incha allah.